waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak ñaar muy numéro 282 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jàmbi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu nekkoon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat jikko par jikko ngir ñu mën a roy ci ay jikkoom bu ko defee borom bi daal ñuy gërëm dëgg-dëgg gërëm tey ñu jël beneen jikko bu bees xam ngeen ne ci bind yi wees woon ñoo ngi woon ci jikko toroxlu jot nañ ci yàgg am nañ ci ay bind yu bare bari tey ñu jël nag beneen jikko bu bees muy jikko tabe mën a joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a tabe ci nit ñi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada an-nas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a tabe ci nit ñi nee na nag tabe googu mi ngi doon gën a sax rëy ci weeru koor bu ko Jibril daan taseeg moom mu ne Jibril da daan taseeg moom ci guddi gu ne ci weeru koor di jàngalanteeg moom alquranul karim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Jibril di taseeg moom mu day tabe ba nga xam ne moo gën a tabe sax ngelaw loolu mooy loxo bi dara du ci taxaw lu ñëw rek day koy joxe kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabe daa bokkoon ci jikkoom yi nga xam ne moom noonu la ko yàlla binde poos bi moom dara du ci taxaw te fekk aajoo ngi taxaw bu nit am àggoon sax ba ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne dafa am dara lu bees wala dara xam nga nit bu amee ab yére bu bees wala oto bu bees wala kër bu bees da koy bëgg moom boo ko laajee dala koy daal di joxaat maanaam daawul gàntal ku koy laaj bu amoon fii dara lu bees nga daan ne ko lii de bëgg naa ko mu ne la jëlal noonu la daan dundi loolu seen soxna mas naa jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yére ba nag mel na ne yéem na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy sol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jël sol ko aajo woo ko lool benn saxaaba
bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solee saxaaba bi daan ne ko yére bii di moom rafet na teg ma koo may. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw dama la koy may. daal di jóg daal di dem summi ko ñëw jox ko yónnee ko ñu jox ko. bi mu defee loolu saxaaba yi daal di yedd waaja nag daal ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ba mu ko jëlee te mu leer na la lii moom aajo woon na ko ndax bëgg na ko ndax gis nga ni ba mu ko solee nam ca bige waroo ko woon a laaj te yow xam nga ne moom loo ko laaj dala koy jox maanaam dafa tabe ba nga xam ne nit mënu koy laaj te du joxe. saxaaba ba daal lii ni wax la tax mu def ko ne leen dama yaakaar barkeem moom yére bi ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solee ma bëgg am ko ba nga xam ne bu ma faatoo ci lañ may sànge. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yére ba mu sol nga xam ne sol na ko ba mu laaloo yaramam kooku barke la. yonent bi lépp lu aju ci moom rek day am barke moo xam aw ñaqam moo xam yaramam moo xam lépp. looloo tax saxaaba yi lépp lu daan laal yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ ko daan xëccoo. looloo tax bu daan jàpp sax dañuy xëccoo ndox mi bu daan watu ñuy xëccoo karaw gi ngir ku ci ne am ci dara. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam da leen bàyyi woon ñu di ko def parce que lépp lu bokk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw yaramam moom dafa am barke. looloo tax sax am na soxnaam soo xam ne muy Ummu Salama da daan jël ay karaw yoo xam ne ci karaw yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon defoon ko ci fu mu koy denc foo xam ne bu amee ku feebar day ñëw génne karaw ga daal ko koy xoojal ci ndox kooka naan ko daal di tan. kon lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ne saxaaba yi daanañ ci barkeelu mooy ci jël ko di ko sol wala di ca barkeelu ngir di wut barke ba. ak it bëggoon it yére bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sol ñu jël ko sàggee leen ko. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la tabee woon ba nga xam ne daal mbir mi lu mu ko bëgg moom boo ko bañee jël ci moom rek bay boo nga bañ koo laaj mbaa nga doxale noo xam ne day xam ne bëgg nga ko bu dul loolu rek dana la ko daal di jox. yonent bi da daan joxinu ku ragalul ñàkk maanaam day joxe lim yor ba nga xam ni da nga yëg ni kii day ragalul ak ñàkk. Musa ibnu Anas dafa jëlee ci baayam muy Anas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de kenn du ko laaj dara ci lislaam lu dul ne dana la ko jox. nee na benn waay daf koo dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox ci ay gàtt mooy ay xar ki béy loo xam ne fees na diggante ñaari montagne maanaam géttu xar gu riir boo xam ne bu jaaroon ci diggante ñaari montagne da koy fees. nee na waaja daal di dellu ci aw nitam ne leen yéen sama nit ñi gaaw leen dugg ci lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat day joxe nu koo xam ne du ragalul ak ñàkk. kon ba mu koy jox xañ na kooka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jox ngir xol bi mën a bëgg lislaam. loolu yonent bi doon na ko def lu bari. da ci am ci nit ñi ñoo xam ne alal da leen a toll fu rëy boo leen joxee alal lee ñu bëgg la nga nekk. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ca fatxu Makka bam séddale ganaim ya ca Taif mu doon jox ay nit jox yu rëy ngir ñu seeni xol ya mën a jëm ca lislaam. te nam ko bëggee woon noonu la mujj amee. bari na ca ñoo xam ne seen xol yi nanguwul woon lislaam ba waaye bañ leen joxee di jox am ci koo xam ne dañ koy jox téeméer joxaat ko téeméeri gëléem loola tax na nag seen xol ya ubbeeku ci lislaam bañ bëgg lislaam lool bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. am na ñoo xam ne moom problème boobu lañ am mooy problème mu alal moom boo leen ko joxee léegi ñu bëgg la nga ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom lislaam jaral na ko moom mu jox la alal ju bare ngir sa xol man koo nangu ndax daa bëgg rek nga mucc. loolu nekkul ne da lay ger de parce que yow sa dugg ci l'islam ak sa ñàkk dugg ci l'islam nekkul ne maanaam dara la ci yàlla aajowoo
waaye kooku ngir nit ki ci boppam mën a sowewu la fexe ba nit ki bëgg l'islam donte da nga ko ci jox alal ndax mu mën a sowewu ëllëg ndax bu ëllëgee mu mën a dugg àjjana te bari na nit ñoo xam ne moom fañ jàpp ne fa la seen intérêt nekk rek foofu rek lañ mën a jëm moom looloo tax moom l'islam bi lépp loo xam ne buñ ko defee day tax nit ki bëgg ko nañ koy def lépp loo xam ne day tax nag nit ki bañ ko nañ koy sori ndax dañoo bëgg nit ki soowewu te yow miy def lii tax nit ki bañ l'islam ba di ko gën a sori booba yow yaa ngi gën a tax ba nit ki di loru ci àlaxiram kon l'islam da nga yëge ne diine juy sowe la waaye du diine ji labal diine joo xam ne maam dafa bëgg nit ki sowe dafa bëgg nit ki mucc waaye du diine joo xam ne dafa bëgg nit ki di loru loolu kii woote ci l'islam na koy bàyyi xel nit ñi yàlla la tax mu ne la demal nga woote ji mooy ngir ñu mën a tege ci yoonu yàlla waaye waxu la pour nga dem di leen labal de di woote noo xam ne day tax ñu bañ sa la ngay woote moo xam ñàkk teggin koo ca boole moo xam wax yu metti moo xam yoo xam ne day tax nit ñi di daw loolu boo ko defee yow yëgal ni yow la taxoon di woote yaa ngi def safaan bi mooy da ngay dëdduloo nit ñi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni am na ci yéen ñoo xam ne ay munaffirun lañ munaffir mooy kuy dëdduloo nit ñi musiba la au lieu que yow nit ki nga mën koo woo mu ñëw dugg si nga woowee ko noo xam ne moom day tax sax bu naroon a ñëw sax daw dellu kon loolu loola du wootiin moom balaa moo baax mooy day fekk yow ngay waxee noo xam ne moom képp ku la déglu boo muytul mën na laa wuy si di jëfee noo xam ne ku lay topp mën na laa wuy si loola nag nekkul ne yi nag koy woote far force ñëpp dañ lay wuy si parce que nag mbir moomu nekkul ci loxob kiy woote maanaam gindeeku yàlla mooy gindi moo tax suñ borom ne innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha yow kat mënu gindi ku la soob waaye yàllaay gindi ku soob waaye yow defal effort rek la defal awal ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awoon li ci des na nga bàyyee borom tabaraka wa taala ku yàlla nar a gindi dana ko gindi bokk na ci tabik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ba mu jógee ci Xunayn Jubayr ibnu Mut'im mooy nettali nee na biñ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Xunayn nee na al a'rab mooy niti kaw ya te ña nga xam ne ñooy dëkk ci àll ba ñaare ñoom daawuñ faral di jaxasoo nit ñi lu bare bari nga xam ne ca ñi nekk ci àll ba rek yor seen jur di sàmm nee na dañ koo gëtën moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj pour mu jox leen ci koom mi bañ dem sax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu képp ndar ko ci ak garab goo xam ne guy ami dig la maanaam ñu tànc ko foofa kii naan ko jox ma kii naan ko jox ma kii naan ko jox ma ba kenn sax daal di këf lim làmboo woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam rida mooy nit ki bu fekkee ne dafa woddu li muy teg ci kawam moom la ñuy tudde ar rida mooy masala ñiy aj dañuy woddu daal di fob nag lambaay li daal di koy lambaay loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lambaayoo woon sax dañu ko jëlaale am ci ñoom ku ñëw rek jël ko maanaam daal mel na ne daal dañu doon laaj ba àgg sax ci siif xam nga ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam sol buñu demee ba di ko jël loolu ëpp na nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw daal ne leen jox leen ma sama lambaay bu doon ne lu toll ne ci garab yii booba àll ba nekk àll bu bari ay garab la garab yu am ay dég mu ne bu dee lu toll ne ci garab yii fi nekk yor naa ko ci lu toll noonu ci ak jur danaa leen ko séddale te du ngeen ma fekk mukk ma doon ko nay wala ma doon koy wax lu amul wala ma doon ko ragal kon ma xam ne seen xel dal jikko yooye nag daawuñ ko fekk moom ci saxaaba yi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi bëccëg nga xam ne yonent bi moo leen doon yaral boppam waaye li tax Anas daal di leeral ñan ñoo doon def lii ne al arab lañ al arab mooy ñoo ñi nga xam ne ñoom ci kaw ga lañ dëkk
maanaam duñ faral di jaxasoo nit ñi ñoom daal seenu jur rek lañ yor nekk ci àll ba ñoom ñoo doon def loola ndax ñooña dañu jaxasoo wut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñooña ci ña doon dund ca jamono jooja ca côté yooya léeg-léeg dañuy faral di yor ay yenn jikko yoo xam ne maanaam yenn ya léeg-léeg mën naa bañ a doon jikko yu baax ndax ñàkk jaxasoo baa koy indi ak tarf wala yu mel noonu léeg-léeg da daan faral di nekk ci ñoom ñoo doon def lu mel nii dem ba di jël mbalaanum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mim doon làmboo ngir di ko laaj alal waaye gis ngeen li leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu mooy moom alal ji lu mu bari woon ba toll ne garab yooyee fa nekk ci àll boobu la muy bari dana ko séddale kon loolu moom alal moom du bari fi moom yonent bi lu ñëw lu mu bari dana ko joxe ba pare it ne leen du ngeen ma mas a fekk ma doon ko nay parce que kooku daa bokkul ci ay jikkoom moom day joxe te ragalul ñàkk du ngeen ma mas a fekk ma doon koy wax lu amul lu ma wax danaa ko def du ma ngeen ma mas a fekk ma doon ko ragal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragalul dara xam nga ne moo ñëw fekk àdduna bi yëpp nekk ci yeneen mbir nga woo leen ci diini joo xam ne day wuuteeg mbir yooyu ñëpp jug di la xeex te faale woo leen nga taxaw jàmmaarloog ñoom ba keroog sa diine di taxaw ba nga xam ne tey sa diine bokk na ci diine yi ëpp doole ci àdduna bi kooku ragal du yonent bi ab yonent sax da dul ragal far ragal moom daa bokk jikko yi nga xam ne yonent yi dañ ko dul def kon dafa mel ne waxtu wi jeex na incha allah bu ñëwaatee àggalewaat ay bind yoo xam ne dañ koy jële ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yuy wane ne moom tabe daf koo defoon ba àgg ci fu yéeme subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk lillahi hamdan fashkuri lillahi hamdan fashkuri wa anil mahaliki farja'i ya rab lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i lillahi fil هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري